فسورة إبراهيم تبقي تذكرا إذا أبى للمولى علي وتفكرا متى دفنوني في تراب تحدثوا di gërëm Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu waaye itamit di gërëm Mawlana Cheikhul Khayri di ndokkeel jaam yàlla yi toog fii ak ñiy déglu waxtaan bi yëpp fu ñu mënti nekk waxtaanu tey bi dañ koy tënk ci diggante yahud ak nasaara mbokk mi wax na léegi kullu mawludin yuladu ala al fitra ku juddu rek da nga judd ci fitra maanaam ku juddu jullit nga fitratullahi lati fatara nas alayha képp ku juddu foo mën a juddoo nag ci àddina bi jullit nga léegi nag mu des nag ndax da ngay màgg nekk jullit wala déet yonentu ne fa abawaahu yu hawwidaanihi aw yu masiraanihi aw yu najisaanihi say ñaari waajur nag ñoo lay def yahud wala ñu def la nasaara wala ñu def la majus yahud nag mooy kan nasaara mooy kan yahud ma nga tàmbalee ca jamono yonentu yàlla yusufa ca doomam ju ñuy wax yahuza fa la yahud tàmbalee yahuza su ma juumut mooy taawu yonentu yàlla yusufa yonentu yàlla yaquba moom mooy ki jiite woon xeex bi ñu doon xeex yusufa moom moo naxante bañ jëlee ko ci baayam yóbbu ko ci àll bi moom moo forcé dooy baayam yëpp gannaaw bu mu leen convaincre pour ñu rey ko am ñu bañ ku ñu wax laaw yi bañ ñu dugal ko ci teen ba bañ koy génnee ba bañ koy jaayee fukki dërëm ak juróom-ñett ñu def ko jaam mu yóbbu ko misra te li ko sabab dara ñaari mbir rek la dañ gis na yaquba dafa bëgg yusufa lool yusufa ak bunyaamin ñoo bokk yaay seen yaay raxil la tudd ñu gis ne te ñoom ñooy caat yi ñu gis ni leen seen pap bëggee da leen teg ci wetam day tëdd ak ñoom day fanaan ak ñoom mu añaan dab leen añaan gu métti sax léegi nag su ko defee loolu nag film la bu yàlla bëgg a jouer léegi nag su ko defee nag Yusufa tamit gént fukki biddiw ak ñaar di ko sujootal ak jant beeg weer bi mu nettali ko Yaquba xamee ci ne Yusufa moom mooy nekk yenentu après moom ci doomam yi waaye mu ne ko bu ko nettali say doom yi bàyyi par yàlla kenn ci jabaram yi déglu ko yaay te yaay la ci ñee dégg wax bi ci guddi gi dem nettali leen ko ñoom ñëpp ñu xam ne kon comprendre Yusufa mii moo nar a nekk yenentu te ñoom ñëpp seen dund yëpp foo leen fekk dañuy nekk di bëri di xeex di wane ne ku man xanaa moom moo war a nekk yenentu léegi nag su ko defee nag ci tënk boobu ca lañ neexal papaam sonn ci lool pour ànd ak moom dem foy ci àll ba ndek yooyu dañ ko bëgg a éliminer Yahuza nag moo jiitoon programme boobu bañ demee sànni ko ca teen ba ci tënk am ay gaay yu fa jaar dégg nga di root Yusufa jàppandu ci baag bi ñu génnee ko ñoom ñëw taxaw ne ñi kii seen jaam la ñoom ñoo ñëwaat taxaw ne kii suñ jaam la dégg nga ñu jaay ko fukki dërëm ak juróom-ñett su ma juumul ñu yóbbu Yusufa Misra Égypte Yusufa dem nag ba nekk azizu Misra buuru Misra ci tënk ñoom ñëpp ñu ñëw ba ñëwee sujjóotal comme ni nga ko géntee woon ca jotaay boobu ca la Yahuza yootal benn waay ne ko est-ce que xam nga banu Israël duñ leen askanal yusufiya waaye yahudiya lañ leen di askana muy man lii moo indi baatu yahud mooy maanaam dem na ba xam ne Yusufa mooy yenentu moo jiite Misra mooy buur ñoom ñëpp si jot nañu waaye kañaan du jeex moom kañaan nga du jeex loolu mooy yahud te la yahud tàmbalee pour ñu xam ko moom la alxuraan jàngale xayril maxduub dégg nga yàlla bu ñu yàlla boole ci ñam mere mooy yahud jamono bu nekk nag yahud day am kon yahud tënkuwut ci xeet
waaye yahud mu ngi tënku ci añaan gu sax goo xam ne du mës a jeex amul lu koy convaincre loolu mooy yahud léegi nag boo juddoo ku juddu foo mën a juddu ba tey foo juddoo tey jullit nga say ñaari waay di ñooy def yahud ñooy bañ mayu yàlla gi fi mu ne ñoo lay tàggat ci loolu yar la ca nga inkaar xeex ko def effort yoo nekk pour mu yàqu yahud yi ñoo rey yeneen yu bari wala ñu def la nasaara nga gëm xalifa yàlla ba pare jàppee ko yàlla ëppal ci moom wala ñu def la majus mooy koo xam ne gëmul dara lii mooy taxawaayu yahud lii mooy li nga xam ne mooy taxawaayu nasaara kon nag su ko defee jamono bu nekk yahud dana am nasara dafa am ñoom ñoo wax ne inna qatalna masiha ibnu maryama ñun ñoo rey masih ibnu maryama te alquran nee na masih ibnu maryama rey ko ñoom ñoo doon wax ne Isa doomu njaalo la bokk ci nit yi Isa ñaan yàlla ne yow yàlla su fekkee sa ruuxu laa te yow yaa wax ci sa làmmañ ci sa baat kun ma am képp ku may ŋàññi rek alak képp ku may ŋàññi rek alak yàlla alak ñenn ña bàyyi mu ne yàlla alak ñenn def leen ay golo def leen ay xirda ak xanaasir léegi nag yahudi yi bi ñu ragalee oote Isa gis ne ñi ñaa ngi alku di soppale golo ak ay mbaam tugal ñoom ñu def programme ne léegi dañuy rey Isa léegi nag bi ñu bëggee rey Isa ñu ne dañuy yónni kenn koo xam ne dafay dem fa Isa dëkk mu seeta ñu fam nekk ñu song ko éliminer ko benn yoon ka ñu yónni nag ci mbooloo Isa la bokk naa fekk la ci biir Isa muy Tatianus moo tax nit ku nekk bu ñu la bëggee alak ci sa njaboot la ñuy jaar nga pour ubbi leen bunt kooku mooy Tatianus kooku naa fekk la woon moom moo ne Isa mu ngi ci kër gi mu ngi ci nekk sàngam xaaral ma dugg seet ba mu duggee seet fi Isa nekk yàlla yëkkati Isa yóbbu ko soppi ko jëmmi Isa mu ñëw na leen Isa dugg naa waaye gisuma ko ñu ne ko yow ko yaa Isa mu ne leen du ma Isa ñu ne ko yow yaa Isa gaa yi na ko bu fekkee doo Isa ana Tatianus bu fekkee yow doo Isa ana Tatianus mu ne waaye ñu ne ko waaye sa xar-xaram bi li ñu jaaxal sa xar-xaram bi xar-xamu Isa la waaye jëmu ji Tatianus la Tatianus moomu nag moom lañ daaj mooy croix yi nga gis alquran wa ma qatalu wa ma salabu rayuñ ko daajuñ ko ba rafa laahu ilay yàlla yëkkati na ko mu jëm ci seen borom kon su ko defee yahud yooyu nag ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo waxoon na bëggoon a rey Isa moo tax bàyyi ne dalal fariqaani fi xaqi Isa al yahudu wa nasara mu ne ñaari kuréel réer nañ ci àq Isa muy yahud ak nasara ñaari kuréel réer nañ ci àq Isa al yahudu faratu fi àqi hatta jaaluhu waladu zina wa ummu zaniya yow dañoo jéggi dayoo ci akam ba def ko doomu njaalo yaayam njaalokat la di ko saaga di ko wax lu nekk moom Isa dégg nga su ko defee nasaraan yi nag ñoom rafa'u fawqa qadrihi ñoom yëkkati nañ ko ci kaw darajaam yëkkati nañ ko teg ko foo xam ne yeggu fa mooy hatta jaaluhu ibnan lillah def nañ ko muy doomu yàlla aw huwa allah wala mooy yàlla moo tax bàyyi di ko woy ca woy ba ne fa ma daaw nasara xalliyaan ko xul fii marchité bi la shakkin wala wahamin li nasaraan yi wax ci Isa bu ko wax mukk waaye naka noonu it bu ko wax ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam isa qulta abdallahi sayyidu xalqi fa qul fii ma shi'ta wala taqtasid itra bu fekkee da nga ne yonent bi jaamu yàlla mooy sang mbindeef fi taggee ko lu la neex gannaaw ba nga waxee ne jaamu yàlla kon su boobaa bu ragal ëppal waaye nag boo waxee ne jaamu yàlla maqaam mu ne jox ko waaye nag gannaaw boo waxee ne jaamu yàlla kon boo ëppalee rek mooy nga wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy yàlla loolu la Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu wax su ko defee nasaraan yi ñoom it dañoo ëppal ba wax ne Isa doomu yàlla la wala Isa mooy yàlla ñu ne ko bàyyi ndax lii ci jamono Isa rek lay aju mu ne wa hadha aadatullahi fi kulli xalifa lii aada yàlla ci bépp xalifa yàlla xalifa yàlla boo gis ci zaman bu nekk aada bii dafay daw dana am ñoo xam ne ñooy nekk yahudi dana am ñoo xam ne ñooy nekk yahudi ñoom dañuy jéggi dayoo ci akam ba danañ ko wax doomu njaalo nga danañ ko wax lu nekk lu bon lu nekk danañ ko wax danañ ko dox doomu njaalo bàyyi wax na ko wax nañ ma lu ne ba mooy dama biir danañ ko saaga guddeeg bëccëg danañ saaga képp ku ànd ak moom bàyyi ñes nag lii la aada la ci xalifa yàlla kon bu àndee xalifa yàlla di bañ ko saaga di bañ ko inkaar xanaa du xalifa yàlla kon yow da nga xamul lu xew mais xalifa ku boot bukki xaj boobu la
te yahud yi ay xaj lañ te jamono bu nekk ñii inkaar xalifa yàlla ñoo ay yahud yi li tax na ñu koy inkaar di ko saaga di ko xas ku dee bëccëg di ko tuumaal di ko sosal di ko créer ay histoire yu amul parce que bëgguñ mu ne xalifa yàlla dafa génn seen biir moo tax xalifa yàlla ñoom fi ñu bëgg mu ne newul fa moo tax comme newul fa nag lekkuma cere ji danaa ci xapp suuf loolu mooy jikkoy yahud su ko defee ne dañ ko saaga dañ ko defal lu ne moo tax yow mi ànd na xalifa yàlla bi xamal ne saaga yi ñu koy def ak inkaar yi ak wax yu ñaaw yi wàññiwu ko dara bu dee mooy xalifa yàlla kon yow jaru ngay tiit loolu mooy yokku maqaamam loolu mooy yokku maqaam loolu mooy wane ne tamit moo donn yenentu yi kon loolu tamit ñu bàyyi ko xel moo tax ñooñu dañuy jégg dayoo moo tax mu ne wala wa hadha aadatullahi fi kulli xalifatin la budda min ifraad wa tafrid il faut am ñu jégg dayoo am ñu ëppal ci moom léegi nag su ko defee man farat fi àqi saqiya bii képp koo xam ne dangaa jégg dayoo ci àqam te xaadi ci moom dégg nga ak koo xam ne man afrata hatta jaalaw fawqal ubudiyya jaalaw ilaan fa huwa aydan saqiya bii ak koo xam ne dangaa ëppal ba def ko lu gën a kawe jaam mooy nga def ko yàlla kooku da ngaa texaadi kon xalifa yàlla bi ñaara ngi nii dañu texaadi ci moom mooy ku ko jàppee doomu njaalo di ko wax lu nekk di ko saaga di ko tumaal gu dee bëccëg mooy yahud yi ñoom dañuy texaadi ak ñi nekk gëm xalifa yàlla bi ba def ko yàlla ñooñu itam duñ jëriñ ci xalifa yàlla bi exemple ku ne seexul xayri mooy yàlla kooku day texaadi ku ne Baay Ñas mooy yàlla day texaadi ku ne Cheikh Tidiane mooy yàlla day texaadi ku ne yenentu mooy yàlla day texaadi ñi ñëpp dañuy texaadi parce que dañ ko jox lu ëpp maqaamam ak koo xam ne daf koy xas di ko inkaar guddee bëccëg kooku dafay texaadi kon tey ñun war nañu xàmmee yahuud yi ak nasaraan yi wala xàmmewu leen ko moo tax boo demee Jawaahir Rasaa'il dama bëgg lii taalib yëpp liir ko Jawaahir Rasaa'il ci Jawaahir Rasaa'il jusu bu njëkk bi bàyyi ngi jàng bind lettre boo xam ne mu ngi koy bind ay taalibeem di leen wax ne wa usikum bi sabri ala ma yusibukum minan naasi ahdaawal xadara wala axwatu lil muttaqin maa ngi leen dénk yéen samay taalibe ngeen muñ ci li nga xam ne mooy natt yi musiba yi wàcc ci yéen baxee ko ci noonu xadara bi maa ngi leen dénk ngeen muñ ko te maa ngi leen di xamal ne wala axwatu lil muttaqin muj ñeel na way ragal yàlla maanaam yéen danay am mujj gu rafet waaye noonu xadara bi duñu am mujj gu rafet mu ne alquran nee na yaa la saamu in tansurullaaha yansurkum wa yusabbit aqdaamakum bu ngeen dimbalee yàlla yéen ñi gëm yàlla dimbale leen ba pare dëgëral seen dëgg kon ñi nga xamee ne ñoo weddi ba nekk noonu xadara bi di ko inkaar ñooñu dimbale wuñ yàlla te tamit seen dëgg du sax te yàlla du leen dimbale te du am mujj rafet mu teg ci beneen xadis asadu naasi balaa an al anbiya fal awliya sumal amsal fal mar'u mubtaliun bi hasbi diini yonent bi ne ñi gën a tat nattu ci nit yi mooy yenentu yi ak waliyu yi dégg nga ak ñeneen doon nit ku nekk na sa diina toll noonu la say nattu di toll léegi nag kon su ko defee nit ci boo nee ci moment yoo xam da nga am natt da nga xam ne li nga am diine moo tax nga am natt fal mar'u mubtalihun bi hasbi diini moo damay wax jaam yàlla ma ne ku gëm Cheikh te kenn inkaaru la war ngaa tiit kenn sonal la war ngaa tiit kenn bàyyiwul la war ngaa tiit ñàkkoo dara war ngaa tiit parce que da ngaa yor dëgg ba pare yàlla tegu la benn natt war ngaa tiit il faut que yàlla examen la teg la nattu ba xam da nga caali moo xam nattoog feebar moo xam nattoog ñàkk xaalis moo xam nattoog ñàkk jabar moo xam nattu lu ne dañ la ko teg dañ la saaga dañ la xas sa yaay dañ la xas sa baay dañ la saaga guddee bëccëg xeetu nattu bu nekk daal dañ la ko def pour xool ndax gëm nga wala gëmoo wala da ngay reculer wala doo reculer loolu moom mënu ñàkk dégg nga kon su ko defee loolu taalib bu nekk daf ko war a bàyyi xel léegi nag bàyyi mu ne xam leen ne yéen ñii may bind lettre leen digal ngeen muñ xam leen ne li may ndaw ay at waaye li may gàtt xam-xam lu may lott ci diina lor nañ ma ci yàlla dëgg lor kon jël roy leen ci man rubba sinwin kuntu arju loolu dara gën a koy jege rubba sinwin kuntu arju bàyyi bi muy génne lew na bu ko ay doomi bàyyi téewoon du génne lew na mais ñan ñoo ko génnee rubba sinwin kuntu arju ñan ñoo ko doon sànni xeer masaxu jildi jihaaran ahrajuni duna zanbin hubbu taaha fu lu mu ca teg lam yanaalu ma araadu mais génne nañ ko sonal nañ ko toroxal nañ ko loolu mënu ñàkk buñ génne toon bàyyi lew na ndax mbir na bàyyi dana am kon dama wax ne xalifa yàlla su ootee néew la néew bu dee faaw ñu génne ko dëkk bi
xalifa yàlla bu ootee néew la moo tax faaw mu génn dëkk bi gàddaay faaw néew nag mënta ne ci kër gi faaw ñu robe ko ci sëg yi yaa ngi dégg faaw mu am beneen kër bu mooy kër gii mu ne woon xalifa yàlla bu ootee néew la lam yaati ahad bi misima jita bi ila usiye fi xaw mi loolu Waraqat ibn Nawfal waxoon yenentu li nga indi kenn du indi lu mel ni moom lu dul ay mbokkam lor nañ ko bañ génnee ko mu gàddaay moo tax ellantew na ma dund ba fekkee bañ lay génne yonent bi ne ko dañ ma génnee mu ne ko li nga indi ku indi lu mel noonu ñu génnee la léegi kan moo indi lu mel noonu Cheikh Siyan ak kan Cheikh Ibrahim ak kan moo na Cheikhul Khayri léegi nag ku oote ku indi lu mel ne li yonent bi indi nañ la génne ku lay génnee sax yow ñëw nga ba Dakar nuyee ku lay génne del fay nuyaas kon su ma defee loolu ñu ngi koy sant yàlla bu baax a baax léegi nag bàyyi mu ne lor nañ ma bépp ak lor bàyyi mu ne lor nañ ma bépp ak lor nañ ma bépp ak lor ñu ne ko bàyyi ñu ne wax nañ mënu ne nee nañ éeféer la ndax bàyyi éeféer la nee nañ bàyyi tafasu kàccoor la da dafay yàq diine day mooy yàlla te nëbb nee nañ bàyyi day daganal lu xaraam nee nañ bàyyi day dog mbokk nee nañ bàyyi day yàq tariqa bi da cee dugal lu ci bokkut dégg nga fena nee nañ man fenkat laa nee nañ njabarkat laa nee nañ dof laa te tamit def nañ ma loo xam ne def nañ ma ci ay jëf loo xam ne sama xalimba sa mënu koo bind Cheikhul Khayri mu ne lépp lu ñu def bàyyi def nañ ko moom waaw ah Cheikh kay wax nañ ko lu ne 1975 ba léegi lan lañ waxu Cheikh lan lañ deful Cheikh kon ku doon buur tëggoo ji ñëngam walil waaris maalil mawrus kon en tant que yow taalib Cheikhul Khayri da nga xam ne lii mënu ñàkk parce que moo doonu Baye en tant que yow taalib Baye da nga xam ne lii mënu ñàkk parce que moo doonu Cheikh Tidiane en tant que taalib Cheikh Tidiane da nga xam ne lii mënu ñàkk parce que moo doonu yéntu jàngoo ci alxuraan ñu ne yonent bi dof la yonent bi lu nekk wax nañ ko kon nag ndax li ñuy wax Cheikhul Khayri di ko wax Baye di ko wax Cheikh Tidiane di ko wax yonent bi ndax wàññi na ko dara wàññi ko dara de bul foog ne suñ la saagaan ni nga koy yëgee noonu la koy yëgee moom xalifa yàlla la il faut nga xamee mbir mi moom dafa attan ni mu yor parce que dafa enu amaana bi il faut ñu bàyyi xel loolu bàyyi yees na leen man wax nañu lu ne waaye nag man dama muñ fa sabartu lillah kon il faut que da ngay muñ rek waa ji nag su fekkee nee na moo doon na muñ rek ñàkk mën a muñ gi nag ci la ñuy xam ne doonul dara waaye ki doon mbir mi day mën a muñ xoolal Cheikhul Khayri 1975 ba léegi ñaata nit ñoo ngi inkaar fësal ko mos ngaa dégg mu ne day tontu ñooñu mos ngaa dégg mu yebal ay taalib ne leen tontu leen kooku parce que kooku mu maqaama yàlla la yenu dafay am mën a muñ comme nu yàlla mën a muñee ñi koy inkaar ci addina bi mu leen di xaar alaxira il faut que ñu xàmmee waa ji nan lay mel waaye xalifa yàlla wax ne bu ñu la inkaare nga dem boole ji dégg nga sama gars yi nañ wax yaay nangam yaay xaj yaa réew lu ne danga ko wax déedéet jëru ko yaay xalifa yàlla attan nga ko bàyyi ñu inkaar la parce que yow yaay xalifa yàlla il faut nga xam attan nga ko yaay waa ji yow la attan nga ko amul coow amul dem police amul dara amul nangam attan nga ko il faut que nga jàngal gars yi lettre bii ki nga doon lettre bii la bindoon muy bàyyi yes jàngal leen gars yi parce que seen wàcc waaye du gars yi si yow lañu wàcc wala bàyyi daa wàcc ci yow te wàcc waale wu dal lettre bi wala bàyyi daa wàcc ci yow te wàcc waale te maqaam bi yaa xam ne seen wàcc waay la xanaa de yaay seen wàcc waay kon jowaay rasaay mu ngi ci yow génne lettre bi jàng ko taalibe kon su ko defee taalibe yi ci la ñu xamante ne sama waaji du waaj sama waaji du bàyyees bu doon bàyyees dafa muñ leen bu leen xuloo bu leen xeex laa tadribu abadan laa tastumu abadan bu leen dóor kenn bu leen ndokk kenn bu leen saaga kenn waaye nag ñoo xam ne tey saaga ak dóor ak dem police mooy seen réunion yëpp loolu la xam nga ne seen waa ji bàyyi wàccu ci moom bu bàyyi wàccoon ci moom ñoom Sidi Aliou Cissé wàcc fa ñoom Baye Rafal ne fa ñoom Baye Mbaye Niass ne fa ñoom dégg nga Cheikh Amadou Touré ne fa ñii bañ nee ci ron bàyyi ku saaga bàyyi duñ saaga xam-xam la ñu indi teg te bàyyi la ak yàlla nit taalif na téere fii Sokone dégg nga tuddee bàyyi dof wax bàyyi su nekk bàyyi ba nga ko déggee daf ne tontu leen ko seen sëriñ la wax tontu leen ko ci xam-xam waaye waxu dem leen Sokone xeexi waxu dem leen yóbbu ko police waxu dem leen dóori ko waxu dem leen di ko saaga ci groupe yeeg ci nangama ci nangam daf na tontu leen ko waaye nag lii day wane ne waaji du waaji dëgg du waaji dëgg du waaji waaye kii waaji dëgg 75 ba léegi nit ñaa ngi koy wax lu ne te mu ne tekk yëngatuwul dara yëngalu ko
kon dëgg-dëgg kooku mooy waa ji bàyyi mu ne def nañ mënoon loo xam ne xalima mënuma ko bind waaye nag mas muñ ko te yàlla tax ba pare doyloo yàlla doyloo muñ te yàlla tax inna laa ma sabirin waaye tam ma yëkkati sama itte ci mbindee fi bàyyiwuma leen xel sax yow bul bàyyi xel ba nga xamee dara mbindee fi duñ tàbbi sama xol ma xam ne ñi may inkaar di ma wax lu ne lore wuñ jëri wuñ te duñ lore te duñ jëriña mënuñ maa loolu mënu maa jëriñ annahum laa yaduruna wala yanfa'una wala yakunu illa ma arada Allah wa ma arada fa fihi xayr taam dara du am lu yàlla namu te lu yàlla namu yiw bu mat moo ci nekk léegi nag su ko defee yàlla dimbali ma ci ak dimbalam ca loolu ba pare musal ma ci képp ku may noonoo mu ne yéen sama taalibe yi ne fasluku tilka tariq soowu leen yoon wii ma soobu leen yoon wi ma soow te diir bu gàtt ama xarib la yasbahanna naadimina bi hawla wa diir bu gàtt ñamay inkaar di ma wax lu nekk dañuy rëccu waaw ana ña doon saaga Baay ana ña doon wax Baay yii tey mbiru Baay samp na ana ñoom seen mbir te ba tey ba na tukki ñi ñaa ngi wax Baay lu ne ah kon Seexul Xayri bu doonee Baay dafay doon léppam kon ba na tukki ba mu doonoo Baay rek la dugg ci logique boobu kon nag su ko defee yow taalibe Cheikh na nga xam ne loolu ci la bokk boot bu ki xaj boobu la waaye lu Baay waxoon jaaltu ko yaa xayra anaami wa kulla zamanin xat araak mu jab bi ka fay këri ful xalq turran wa xusruhu wa xayruka lam yulfu la day moo tax foo dem fudut ci waaj yi kenn nit rek ci faydu bi mooy ki nga xam ne ku ñëwut ci moom amoo bénéfice ku ñëwut ci moom doo am bénéfice léegi nag yow mii nga xam ne ku ñëwut ci yow doo am bénéfice te yow yaay sama xalifa yaay sama ambassadeur te ambassadeur ku jaaru ci moom doo am visa ci dëkk ba mu ut loolu day leer ku ñëwut ci moom doo dem ci Baay loolu dafay leer léegi wa xayruka lam yulfu la day naqira ku ñëw si moom doo am dara ci yàlla moo tax muqaddam yëpp tey taalibe Seexul Xayri la ñuy déglu pour for dara ah léegi nag bu lekkee olom na ko gërëmee cooy léegi bu lekkee olom na ko gërëmee cooy kon su ko defee nag wa xayruka lam yulfu la day naqira kon Baay kenn la samp ci faydu bi ne kenn du jëriñu ci jaaroo ci moom du benn du ñaar du ñett kenn rek la samp jaaxaltu ka la waxu jaaxaltu kum jaaxaltu ka léegi nag Baay ba mu ko sampee lu mu wax def ne ko fa anta habibullah du loolu Baay wax fa anta habibullah loolu la Baay wax yow mii yow yaay habibullah te juñoon na ko bu yàgg fa faada ministre o fala ahad yaxsudi ma rafa laaw sawaun kibaarun wa siqaarun xarxaru bal habib jege na wal mazar ak barab bi nga xam ne moom lañ koy ziyaara ñu ne ko Baay barab boobu mooy fan mu ne mooy jaraar yi habib bi kan mu ne mooy Seexul Xayri fa anta habibullah wal mulko sa nguur gi mooy nguur ak yàlla gi araaka aminan gis naa ko mooy ki nga xam ne moom la yàlla óolu dénk ko mbóotam mi lil ilaahi wasira gis naa ko moom mooy ministre yu yàlla nguur gi amal nguur ak Daqyaanus Fasiq ba ca Ruum Ibrahima Diouf ne ministre ba teew na Sodaan kon yow yaay ministre yu yàlla bi kon nag faal yeex seen yuuxun waaw xaj yi nga xamee dañ la ne yow ci buntu kër yi nag xaj yi ñu yow leen ci buntu kër gi faal yeex seen yu yow ndax yow da nga leen ragal kon xalifa yàlla bi ragalul xaj yi il faut ñu bàyyi xel faal yeex seen yuuxun la daa kabir sama dégg nga jant boo xam ne ma nga ca digg asamaan fenk ay xaj ñu yow leen ci buntu kër gi nu baan lin max loolil kilaab bi darira ndax bëwu xaj yooyu dana lor kële kon Seexul Xayri jant la bu ne ca kaw asamaan ndax xaj yi ñuy yeew ci buntu kër yi ñuy bëwu seex ndax dina ko wàññi dara bàyyi na fa baramdala abdu bi yëqin laa isu bàyyi ñas radiyallahu anhu ci jaam bii nga xam ne mooy xalifaam ci moom la wéetu falam yakun yaxsa min siwaak amira ragalut benn njiit budut yow rek la ragal kon kooku su ko defee Cheikh Ibrahim dem na ba dajeeg moom rajaa i wasanni fil habib wa hubbihi kabiru ulaqaahu dajee naag moom kii mooy kan mu ne kabiru kabira kon su ko defee ñu ngi sant yàlla di ndokkeel bañ audio bi gudd kon nag nañ soobu yoon wi nañ ñi di saaga na saaga yi ñëw na xas yi ñëw na lu nekk ñëw parce que bàyyi ne na nañ soobu yoon woowu te ñun
ñun ñoo soo nekk ne ànd ak Baye kon nag la taalee Baye meloon ñoo koy mel léegi ñi àndut ak Baye moom bu Baye teree saaga yi danañ saaga bu Baye teree dóor danañ jéem a dóor ki nekkut Baye bu Baye daan wax ne naa muñ moom du mën a muñ parce que nekkut Baye te lii day feeñal waa ji mooy kan feeñal gaa yi ànd ak moom ñooy kan comme gaa yi nag amuñu argument comme argument saaga la man kon santal yàlla bi nga bokk tey ci mbooloo mii saaga nga bokk ci mbooloo mi nga xam dañ leen di saaga ñu alhamdulilah ñu ngi sant yàlla jazakallahu xayran jazakallahu xayran ngay saaga ñu la jazakallahu xayran saaga jazakallahu jërëjëf parce que loolu la yàlla def kon ñu ngi sant yàlla di ñaan yàlla may defal tawfiq bi jaay rasulullah sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim